doore ko mbokk yi ak assemblée générale bu coalition Diomaye président njiitu réew mi jël engagement ne du mës a trahir ñi nga xam ne ñoom la àndal bi muy laaj réew mi Bassirou Diomaye Faye ne nag coalition bi moom moo ko andi ci bopp réew mi mu yokk ci nag ne jamono ji du jamonoy wax waaye jamonoy liggéey la te nag Pastef la bokk tey ba suba Abdourahmane Diallo. Cette coalition, je ne la trahirai jamais. Bassirou Diomaye Faye di tàmbale ay kàddoom di fàttali ni ñu tabaxee coalition bi nga xam ne moom moo tax tey jii nii mu nekk njiitu réew mi. Pour ma demoon élection sous la bannière d'une coalition su ma yaakaaroon récépissé wu Pastef rek duma ci dem parce que Pastef amatul woon. mu am ay nit ñi nga xamante ne ñu ngi fii ñu yónnee ci ñoom waxtaan ak ñoom ñu jàppale ñu ñoom dimbale ñu ñoom sarax ñu abal ñu seeni récépissé ànd ak ñun pour ñu tabax suñu coalition. C'est ça la vérité de l'histoire. njiitu réew moomu sax jàpp ni ñii nga xam ni ñoo ko dimbale ba mu falu xalaatul yor nguur gi te ñooñu dugaluñu ci seeni loxo. Nous avons conquis le pouvoir avec vous. Nous devons l'exercer avec vous. loolu mooy gor. Diomaye di yokk di xamle ni palinam ci bopp réew mi war na mën a nekk jàngat ci bépp doomu aadama. dama jàpp ne li yàlla dogal ci man njàngat la war a nekk ci bépp doomu aadama ci fii Sénégal waaye rawatina ñu nekk ci biir ambition personnelle ku ne mën na ko am ku ne war na ko am ndax ku amul sa ambition personnelle mënoo porter les ambitions d'un état et d'un peuple mais na utin gi rafet. mu ne sax li ni mel a tax anam gi muy yore réew mi da ciy boole dal ak tey. dinaa leen wax as tuut ci li tax ñuy doxalee ni ñuy doxale bu mbir ne këtt ne jon nga doxalee ni ñëpp naroon doxale lan moo lay wutaleeg ñëpp. njiitu réew mi jàpp ni xejul ci ay coow ndax dañ ko yóndi yàkkamti ko. li ñu war te waruñu ko mukk réere mbir mooy concentré wu ci essentiel bi mooy liggéey ànd ak sérénité jàmmal Sénégalais yi politique mënul bañ a ànd ak wax mais mën nañoo débattre dans le respect et la sérénité. muy woo tamit ay ñoñom daal di def li ni mel bañ a dugg ci ay mbiru golle puy de. xuloo il faut 2 personnes. bu kenn dee wax loolu wala xuntu la koy wax mënuñu tere kenn mu xuntu waaye mën nañoo bañ a fekk si kenn ci xuntu ba mu doon xuloo bu ñuy déconcentré ci li ñu war a nekk di distraire ci li ñu nekk di liggéey. ki fi nekkoon secrétaire général bu Pastef di dëggal bokkam ci parti boobu. man Pastef laa bokk li ma fa liggéey du lu may revendiquer du lu may nettali ndax kenn mënu ko dindi. tey laa gën a affirmer sama ancrage ci Pastef. njiitu réew mi daaneel ay kàddoom di ñaax sénégalais yi kenn ku nekk ci li nga nekk nga góorgóorlu ci ngir réew mi mën a dem kanam. des ba tey ci assemblée générale boobu ak superviseur général bu coalition bu di Aminata Touré moom mi xamle ne kon juróomi téeméeri parti ak mouvement fekk si nañ leen foofee ci biir coalition bi Aminata Touré yokk ci ne kon ñetti mission lañ am mooy jàppale mandat présidentiel bi waajal yeneen élection yi di ñëw waaye tamit saxal seen bopp dëggal ci li nga xamee ne kon moom mooy politique ci biir réew mi ñu teewlu Aminata Touré superviseur général bu coalition Diomaye président ba tey ak Abdourahmane Diallo. am na une représentation des maires qui ont décidé de venir vous soutenir li ñu ci nga xam ne la ñu ci nat muy 280 maires mais nee nañ ma ci suba yegg nañu 300 maires yoo xam ne yii élection 2022 ci suffrage universel lañ leen fale nga am fii aussi ci salle bi des présidents de partis et de mouvements ñii ba ñu la dencee injustement parce que nag victime nga aussi de tout ce qui s'est passé dañu koy fàtte ñu ci bëri taxaw ci coalition Diomaye xeex pour que élection am parce que loolu it bu ñu koy fàtte ne dem nañu bay am report des élections ñoom ñëpp ñu taxaw laxasaayu di manifester di noyyi ci bombe lacrymogène yi ba yàlla def ñu ànd ak tout le peuple sénégalais ba ñu mën a am ay élections yoo xam ne yi ci la ñu la fale macha allah fal bu rafet ci 54%. en tant que coalition Diomaye président rafetlu nañ sa kóllëre ndax nag ay acteurs politiques lañu ñu ngi suivre nga taxaw ne sama coalition bii nga xam ne moo ma jàppale woon damay continuer ànd ak moom di liggéey ak moom ñu ngi la ciy gërëm. di la ci sant waaye nag président ñii nee nañu doo leen mës a gore bu mukk loolu ji dinañ la fay fukk dinañ la fay junni ci jàppale la xoxatal ñu duñu tax a dellu ginnaaw tuumaal ñu duñu tax a dellu ginnaaw wax lu ñaaw duñu tax a dellu ginnaaw dinañu la jàppale ci biir ak ci biti dinañ la jàppale ci li ñu mun ak ci li ñu munul
président kon nekkoon ci li nga xamee ne moom mooy assemblée générale ak waa coalition boobee sax le premier ministre Ousmane Sonko doon xase ay fan yi ñu weesu ne ay cabine téléphonique donc ñoom ñoo ko composé di ay parti yu ndaw ki nga xamee nag mooy Abdourahmane Diouf tontu na ko njiital awale ne cabine téléphonique yi muy xeeb moom la ñuy fexe installé ko ci biir réew mi fépp bu ko defee élection bu ñëwati rek ñu daal di am ndam ci cabine téléphonique yooyee président Diomaye Faye nag ñu fexe installé ko ci biir réew mi waaye tamit li nga xamee ne mooy majorité parlementaire bi nga xamee ne moom moo nekk ca pencu ndaw réew ma du kenn ku dul Bassirou Diomaye Faye moom moo ko moom ñu teewlu ay kaddu Abdourahmane Diouf njiital awale. C'est l'histoire de notre pays et personne, je dis bien personne, ne pourra la réécrire. C'est la coalition Diomaye qui est allé chercher la victoire aux élections législatives parce que ñëpp xam nañ histoire du Sénégal ni muy doxee boo gagné élection présidentielle ba pare jafewul pour nga gagné élection législative ñu boole ñu ci ñu bañ ñu ci boole ñu tudd ñu ci ñu bañ ñu ci tudd ñu sonal ñu mayo ak ñu bañ ñu sonal mayo ñun ñoo dem ci élection yooyu battre campagne jël majorité jox ko président de la République Diomaye xam nañ ne déclaration candidature teel xam nañ ne campagne électorale teel waxuñu la nga déclarer sa candidature mais loolu yow la sa responsabilité la ñun am nañu droit wax li ñu bëgg 2029 and beyond ñun dañuy jéggi 2029 uti leneen loolu nag ñun ñoo ko bëgg président yow loolu sa yoon nekku ci waxuñu la nga déclarer candidature sagal ci dossier yi continuer liggéey bi ñun on se charge du reste kenn ku nekk ci ñun mosoo gagné fenn parce que kenn ku nekk ci ñun cabine téléphonique nga mais on va essaimer des cabines téléphoniques partout au Sénégal dëkk boo fa dem di nga gis cabine téléphonique bu borom cabine téléphonique ba gagné cabine téléphonique yëpp gagné Sénégal ñu fal le président de la République Bassirou Diomaye Faye loolu laa bëggoon wax ci coalition dëkk bi temps yi dafa bari ay gardien am na ay gardien de football mooy ñoom Edouard Mendy am na ay gardien de maison am na ay gardien de prison am na ay gardien de voiture am na façon gardien bu ne mais ñun benn gardien la ñu xam c'est le gardien de la Constitution. Abdourahmane Diouf njiital awale gannaaw assemblée générale bi nag réaction yi ci réseaux sociaux yi fu ne le responsable yu Pastef yi di addo bokk na ci ministre yi di Khady Diène Gaye Olivier Boucal ak porte-parole bu gouvernement bi di Marie-Rose Khady Faye Abass Fall maire bu Dakar tamit addu nañ ci seeni page Facebook ak seeni profil Marie-Ange Faye. ginnaaw bi président Bassirou Diomaye Faye defee ab sortie wax addu jëmale ko ci coalition Diomaye président nag ay responsable yu bokk ci membre Pastef daal dinañ ci yëy yàbbi ku si mel ni Olivier Boucal daal dina wax ni jëmm jii di Ousmane Sonko ab gardien de la révolution la kii di Maître Tall ci benn post bu mu def ci Facebook am daal dina xamle ne Ousmane Sonko mooy suñu royukaay fii ci Sénégal ba tax na kii di Khady Diène Gaye ministre des sports bile daal di dëggal li nu mel naka noonu nag ba ci porte-parole gouvernement bi di Marie-Rose Faye daal dina soppi lii di photo profilam bi ci Facebook def ci photom bu mu solee ab mbaxane Pastef mu nekk ab photo boo xamante ne commentaire yi daal dinañ ci bëri lool Abass Fall di meeru Ndakaaru daal di tagg njiitu Pastef bile ci ay kàddoom tey naan jàngal nga ñu ci politique loo xamante ne kenn dootuñu ko jàngalati polémique bi nag di gën di wéy ci waa Pastef ba ci réseaux sociaux yi sax militants yi ak njiitu Pastef yi tamit ñoom li ñuy xamle rek moo di dañuy gën a fësal seen cofeel ci kii di premier ministre Ousmane Sonko. Marie-Ange Faye ñu koy gërëm wax ci sortie bu président de la République ñu laaj xalaat ki nga xamee ne xam-xamam dafa màcc ci wàllum politique di Malaw Kanté moom nag enseignant chercheur la ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru li muy xamle mooy fi mu ne nii nag kenn mënatu koo layal ñoom ñaar ñi di Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko teqalikoo nañ ba faw Malaw Kanté gannaaw sortie bu Bassirou Diomaye Faye tey ak Ousmane Sonko yi ko jiitu ñu teewlu ko ak Ndeye Fatou Diop. léegi liñ doon nëbb yëpp daanaka feeñ na ndax boobu ba léegi seen lieutenant yi rek ñoo doon wax même tey bill bi si boppam génne na wax na alors président bi wax nag président la boo xamante ni bu jël ay responsabilité am la président boo xamante ni ko décidé ouvertement créer benn machine politique boo xamante ni moom lay sukkandiku pour élection yi ñu jëm bu ñu dégloo sax ci ñi nga xamante ne ñooy ses plus proches collaborateurs ku si mel ne Mimi Touré discours am leer na nañ mais boo jëlee ku mel ne le ministre Abdourahmane Diouf dem na ba ni carrément sax seen ambition mooy dem
au-delà de 2029 donc fu mu nee nii yaakaar naa ni amatul dara lu ñu ne président Diomaye génn na effectivement pour dëggal boppam mais également wan askan bi te ni nekkatul rek président boo xamante ni day bootu ci benn parti maanaam Pastef mais président la boo xamante ni dafa bëgg sa propre machine de guerre maanaam appareil boo xamante ni si la sukkandiku pour di exister effectivement ci géopolitique. ba tey ci digganteem ak ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko mu mel ni rek indi na ci ay leeral Sonko ak parti Pastef. waaw sur le plan politique lii wóor ba wóor mooy jamono bi séparation ci lañ jëm mën naa ne sax ci confrontation ouverte lañ jëm parce que ni ko ñoom waa Pastef seen bopp di waxee waa Pastef mënuñu nangu militant boo xamante ni day nekk seen biir parti ba noppi di am yeneen activité faneen Diomaye wa ilaa ñoom ñu génne ko ci parti bi wala moom mu jël ay responsabilité am génne ñoom ñaar kenn si ñoom ñaar aussi jël décision parce que booy xool même pour intérêt réew mi ñoom ñaar yaakaar naa ni bu Diomaye mënta dàq Sonko it yaakaar foog naa ni am na fulo boo xamante ni tamit dina jël ay responsabilité am pour dem parce que mënuñu gérer état boo xamante ni gis-gis yi du benn méthode yi du benn mais également démarche yi tamit du benn gis nañu même ci wàllu diplomatie bu kii waxee lii lendemain bi këla génni wax leneen donc loolu réew mënul fonctionner noonu il faut mu am benn autorité boo xamante ni ci la ñëpp di sukkandiku effectivement pour doxal lu ñuy doxal. Malaw Kanté enseignant chercheur ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Bassirou Diomaye Faye coalition bi mënu ko tabaat ci beneen mandat ci atum 2029 di xalaatu ku bokk ci coalition bi di Mbougar Diouf wala ki ci bokkoon gannaaw biñ ko dàqee Mbougar Diouf nag mooy njiital Union des panafricanistes sénégalais lim xamle moom mooy jamono ji coalition bi ay responsable am dañoo néew doole ndax amuñ ndombol tànk faw Bassirou Diomaye Faye tabb leen ci ay poste de responsabilité bu ko defee ñu mun koo taxawal ci wàllum politique ñu teewlu Mbougar Diouf njiital UPS jokkoom téléphone ak Ndongo Ka. président lu mu wax dafa ne xuloo ñaar koy def bu nekkee ne day xultu mais yow tamit boo nekkee ak nit koo xam ne yaa ko fal premier ministre wala def pour dëkk bi dox gérer gouvernement di xultu yow nga toog di ko xool muy xultu kooku waroo ko bàyyi foofu muy xultu da nga koy wàccee nga jox Sénégal ñi nga xam ne ñoo bëgg a liggéey kii xultu aussi dafa bëgg a nekk candidat 2029 yow mi nga xam ne xultu woo da ngaa noppi da ngaa bëgg a doon candidat 2029 kii di wax yow waxoo léegi du moment que am ngeen ñaari ligne politique yu différent rek déjà am na séparation. yow Bougar nekkoon nga ci coalition Diomaye président est-ce que jàpp nga ni coalition bi am na dayoo bu war a tax mu mën a gañaloo président de la République Bassirou Diomaye Faye élection présidentielle 2029. coalition ba ca ndorteel mënoon naa gagné élection yi ñu teg fii Sénégal ba pare aussi président bu fekkoonte ne buñ faloo rek dafa may doole coalition bi. may doole coalition bi nag mooy ñi nga xam ne ñoom nga àndal boobu xaalis amul dara amul ñooñu cotiser def lu nekk daw dugg fu nekk pour fexe ba nga falu boo faloo ñooñu ngay jël nga jox leen ay responsabilité ñeneen ñi nga jox leen financement ñu xool lu ñu mën a def defoo ko aussi dooleel coalition bi amul doole nga dem di dooleel Pastef boo xam ne président ba dafa bëgg a doon président élection 2029 mu wóor na wóoru yàlla ne la ñi nga xam ne ñoom nga bokkal coalition amul ku ci am influence boo xam ne mën na tax mu gagné dëkkam amul nit ñi bëri mënuñu ko donc ce qui fait que la coalition les gens en ont sorti faible régressé wu nit ñi bëgg nañ de mais amuñu jumtuwaay yoo xam ne moom lañ war a defaree li nga xam ne moom lañ bëgg pour moom mu gagné élection mais bu ko defoon jëndoor te waxatuñ ko côté Aïda Mbodj am na ñu fa des côté nit ñi am na ñu fi nekk am na ñoo xam ne dañoo bëgg a ñëw donc ce qui fait que loolu yëpp c'est des acteurs kii yoo xam ne franchement mën na tere coalition bi mu dox nu mu war a doxee. pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor. RFM xibaar yu wóor te wóor. leneen ci xibaar askan yu yeewoo Sanofi di commune bu nekk ci Dioudoubou département de Goudomp ñoom dañu amoon jafe-jafe ci wàllum pàcc. waaye nag jafe-jafe bu ñu mel daanaka tegeeku na leen gannaaw bi nga xamee ne ci seeni cotisation tabax nañ benn poste de santé buy jar 1,5 million ak juróom-ñaar ci suñuy koppar Bakary Konté. population yi nekk fii ci Sanofi ñoom nag dañu amoon ay jafe-jafe yi tar pour daal di évacuer seen maladie si structure sanitaire yi loolu nag pour ñu daal koy fii génnee loolu moo waral nag population locale bi ak diaspora bi daal di lëkkaloo daal di cotiser pour tabax na benn poste de santé boo xamante boo ko xayma dugal nañ ci 37 millions ci suñu xaalis Lamine Dabo mooy porte-parole population Sanofi. population de Sanofi avait tout compris. population Sanofi ñoom nag dañuy yàgg comprendre utilité poste de santé ndaxte lu baax la loolu moo tax doomu dëkk bi ñu fi nekk ak ñi nekk ci diaspora bi daal di boore seeni effort ñi daal di tabax poste de santé bi diaspora bi sax moom moo daal di koy financer entièrement. par la jeunesse qui est ici sur place. nguur gi nag daal di leen affecté benn sage-femme ñu kontaan ci loolu.
ñu bëgg nag ñi daal di yokk personnel bi wante tamit jagle leen benn ambulance. Nous voudrions encore. bëgg nañ tamit nguur gi daañuy jàppale renforcer personnel sanitaire bi ndaxte sage-femme bi kese mënul def liggéey bi yëpp ndaxte demande bi dafa bëri loolu ñu bëgg tamit ñi jàppale ñu ba daal di équiper poste de santé bi bëgg nguur gi daal ñuy fekk si jàppale ñu bëgg tamit benn ambulance wante tamit ay garab. On appuie pour l'ambulance. Médecin chef bu district sanitaire bu Goudomp docteur Babacar Valentin Badji mu ne nag initiative bi kontaan na si loolu mais ñaax population bi ñu continuer jàppale poste de santé bi. Aujourd'hui, les constructions sont terminées. tabax nañ ko ba mu jeex tàkk loolu nag day wone engagement communauté population Sanoufili ndaxte ñoom ñoo daal di tabax bâtiment bu rafet bi lee daal koy dugal si système sanitaire bu Goudomp. Et le soutien de la population. À part poste de santé bu ñu tabax askan bi daal nañu dugal 12 millions ci tabax salle de classe ci collège boo xamante ne moo nekk fii ci doonu Sanoufili ci biir cérémonie bi nag ci la population bi daal di saisir occasion ñu bëgg nag nguur gi daal leen defaral benn yoon wante tamit forage wante tamit daal di indi courant ci dëkk Sanoufili Bakary Konté Sédhiou rajo Futurs Médias. ñeneen Bakary ñu amoon jafe-jafe ci wàllum prise en charge ci wàllum wér-gu-yaram muy ñiy dundee waaye laago nekk ci Richard Toll waaye nag loolee saafara na gannaaw bi nga xamee ne fondation Marie-Louise Mimran may na leen ay fauteuil roulant électrique ci njëg lu toll ci wàllu njëg kon ci micro Mamadou Diagne. fondation Marie-Louise Mimran bi ñu koy sànc dañ ko jëmale woon ci mbirum santé mbirum culture ak sport donc gis nañ ci ni muy taxawee ci mbirum sport yéen gis ngeen ko ci nawetaan yi culture bi yàggul loolu mais santé bi dafa nekk point boo xam ne yàgg nañ ci liggéey donc que ñu mën a jël ci weer wu tedd dimbale sur le plan santé population Richard Toll à travers ñaari gestes forts yooyu ñuy wax noonu chaise roulante automatique yi ak ambulance dafa nekk loo xam ni ñu ko war a saluer. ñu gis ni ki fi teewal maire bi dégg nga yu xool bi mu def léegi ak ki nga xam mooy préfet bi dafay insister si fondation bi gën a liggéey si dinaa yi nga xam ne ñu fi nekk tey fondation bi yan jéego la nar a yëq tekk si jafe-jafe yi nga xam suñu bëri. waaw comme ni ko waxee sànq sama discours fondation bi bokkul CSS mais CSS mooy fondation mooy financer fondation bi structure autonome la à part donc sur le plan légal noonu lay doxee donc ñun fondation bi day tracé feuille de route bi muy tracé day nekk en conformité ak son budget ak ñun tamit suñu orientation et yàlla def na loolu lépp méngoo la jàppale population jàppale action sociale ak sanitaire bu Richard Toll mooy jàppale population CSS Richard Toll mooy jàppale travailleurs CSS parce que ñoom ñoo fi majoritaire te lii moom yaakaaruma ni dinañ ci tegi suñu tànk gis dégg naa semaine yi yëpp ñu ngi wax ci niveau hôpital bi maa ngi doon wax sànq ak Xaasim mais yaakaar naa ni am na ci CSS lu war a mun def pour ñu mun a améliorer tuuti la situation parce que effectivement situation hôpital Richard Toll du jaarul yoon actuellement. journée internationale de la femme ni ki suba la waaye tey ca Sédhiou ñoo ngi ko fa doon amal jàngalekat yi fare CELS bokk ci CNTS ñoo ko doon amal tey ci samedi bi ñoom ñi nag lu ñu xamle moom mooy na dakk violence basée sur le genre maanaam violence yi nga xamee ne ñoom jigéen yi dañ koy faral di leen ko teg foofee ca Sédhiou ak li ko wër Nadia Sané moom mooy représentante direction régionale de la famille bu Sédhiou ci micro Bakary Konté. di wax nag ci ratification bu convention C190 surtout pour que droit travailleurs yëpp de tous les travailleurs soit une bonne fois pour toutes respecté ratification bi nag yàgg nañ ci topp di ci xutba di ci wax mais ba tey ça tarde te xam ne ñoo ratification bi mooy jël lépp en charge surtout les violences basées sur le genre du côté des femmes qui dans leur lieu de travail traversent ñu ngi dund ay violences yoo xam ne parfois moo leen di gàllankoor seen biiru liggéey et bu ñu ratifié convention bi dina leen permettre ñoom fu ñu nekk fépp fu ñu nekk ñu mën a liggéey ak xel bu dal gën a performé wu parce que xam ne ñu jigéen bu amee jàmm day liggéey am performance am résultat et dëkk bi day dem ci kanam boo seetee fii rek ka Sédhiou bi ma xam waa fii développement bi jigéen ñi yore secteur économique informel bi mu ngi ci jigéen ñi ñoom nga gis fajar ñu yeewu dem ci marché yi ñoom ngay gis boo yeewu 5 heures du matin que des femmes qui sortent pour ñu dem gagner seen pain léegi bu amee ñoom ñu jël ni xalaat ni loolu de gàllankooram lenn la rek mooy convention 190 nga xam ne yàgg nañ ci topp pour ñu ratifier wuñu ko donc ñoo ngi ciy ñaan ñoom pour que président de la république nga xam ne moom jigéen ñi lu ñu wax loolu la wax promettre nañu ne tant que mi ngi fi jigéen ñi du leen bàyyi gannaaw parce que la force vraiment du développement économique c'est les femmes.
doore woon nañ ko assemblée générale bu coalition Diomaye président daanaka sax mooy pàcc bi ci ëpp doole njiitu réew mi nag foofu la profito di tontu Ousmane Sonko mu ne jamono ji du jamonoy coow waaye liggéey la laaj mu yokk ci moom Bassirou Diomaye ne Pastef la bokk tey ba suba ci AG boobu la ñuy des ak superviseur bu coalition Diomaye président Aminata Touré ne juróomi téeméeri parti ak mouvement fekk si nañ leen ci boobu coalition Abdourahmane Diouf tamit di tontu Ousmane Sonko mi leen doon xase ñoom parti yooyu ak mouvement ne ay cabine téléphonique la moom Abdourahmane Diouf nee na cabine téléphonique yi nag la ñuy fexe samp ko fépp ci biir réew mi bu ko defee muy yaatu ba élection bu ñëw ñu mën ko gagné askanu Sanofi ci commune bu Dioudoubou nekk ci département bu Goudomp doon jànkonte ay jamono ay jafe-jafe yu bari waaye nag li ci ëpp ci wàllum wér-gu-yaram la waaye fi mu ne nii saafarawu na gannaaw ab poste de santé bu 1,5 million ak juróom-ñaar boo xam ne tabax nañ ko foofee ca Sanofi ca diwaan bu Dioudoubou. moo kon mbokk yi ngeen daal di dal ak jàmm ci xibaaru tàggat yaram ñi daal di tàmbale football championnat local ci Ligue 1 la ñu koy tàmbale ak li nga xam ne moom moo di ndorteelu 18e journée bi le ñetti jogante moom moo ko daal di tijji bokk na ci Génération Foot mi nga xam ne ni Tëngéej moom mi mu doon dalal. Génération Foot moo daal di am ndam ci kawam benn bal ci dara Gorée itamit amal lu ni mel ci kaw Dakar Sacré-Cœur mi muy daal di daan benn bal ci dara ki nga xam ne moom moo di Walidane FC moom itamit Pikine mi mu doon dalal la daal di daan ñaari bal ci dara li nga xam ni moom moo di programme bi daañu ko wëyal ni ki dimanche gile nga xam ne kon yi juróomi jogante moom moo koy daal di wëyal bokk na ci Linguère mi nara dalal Guédiawaye FC Stade de Mbour di fekki Sonacos ki nga xam ne moom di Wakam itam dana dalal Casa Sport wala HLM Dakar ak ASC Cambérène yooyu jogante yëpp 16h30 kon la nara tàmbali naka noonu ci diggante AGEL ak Jaraaf itamit 16h30 muy match boo xam ne itamit daañu ko xaarandi bu baax ndax leader bi le moom mi le di AGEL moom mooy daal di dalal ki nga xam ne moom moo di Jaraaf nekk ci juróom-ñetteelu place bi le moo waraloon sax ñu taxawal li nga xam ne moom moo di ab conférence de presse d'avant match boo xam ni ñoom ñaari équipe yi yaatal nañ ci rawatina li nga xam ne moom moo di seenu ko entraîneur Youssouf Bodian teewee woon na lu di mel. ak ñetti ndam yu tegloo. AGEL de Rufisque am taxawaay bu dëgër ci bopp classement bi ëppale juróomi poñ US Gorée mi nekk deuxième Rufisquois yi bëgg a des ci yoon boobule suñu sukkandikoo seen entraîneur adjoint Mamedou Ndoye. en tout cas allée bi dañ ñëwoon challenge bi nekk outsider gagné leen fi mu nekk nii ñun ñooy la chercheur sachet fi mu nekk nii ñoo doon chercheur bi fi nekk nii ñun la ñuy sachet ñun la ñuy jëli dañuy jouer ndànk parce que ñu ñuy recevoir Jaraaf ñu ngi koy liggéey nañ ko ni ñu ko war a liggéey travailler nañ ko. joueurs yi seen dans l'effort motivé pour ñëw ci match bi donc dañu ñaan rek yàlla may ñu ndam. AGEL de Rufisque am ci effectif am Mohamed Diop di meilleur buteur Ligue 1 jamono yi ak juróom-ñetti but ci seen kanam équipe Jaraaf bi am ay jafe-jafe waaye champion en titre bi mën na ci génn di gëm-gëmu entraîneur am di Souleymane Diallo. amuñu benn jiixi jaax si lu ñuy def rawatina adversaire bu ñuy am. daañu daje adversaire boo xam ne loolu dama koy considérer sax man booy def benn analyste wot opportunité la parce que daañuy jouer adversaire boo xam ne probablement moom daay ñëw jouer am du ñu jëli compte bu baax mais ñun tamit dañuy ñëw jouer suñu jeu donc duñu tenir compte bu bëri adversaire je pense que loolu avantage la si Jaraaf parce que am nañu argument yoo xam ne tey jàpp nañ ko bu ñu si sukkandikoo bu baax ñu def ko comme ni ñu ko war a defee war nañ si mën a am ndam bu baax a baax a baax. ci match aller bi Jaraaf dafa ñàkkoon digganteem ak AGEL de Rufisque mi ko daanoon ñaari bal ci dara ci stade Léopold Sédar Senghor. retour bi kon dimanche gi lay doon 16h30 ci diggante AGEL ak Jaraaf ci classement bi en attendant yooyu jogante sax Jaraaf wala boog AGEL ñu fàttali ni ma nga ca boppu classement bi le am fanweeru poñ ak ñett Gorée mi daal di am ndam ci bi bëccëg seen diggante Dakar Sacré-Cœur ma nga ca ñaareelu place ba am fanweeri poñ ak benn Tëngéej moo féetee ca ñetteelu place bi le am ñaar fukki poñ ak juróom ñett Jaraaf moom mi ñu doon wax ma nga ca digg tableau bi jege lool yi ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Pikine Walidane ba ca Génération Foot ñi ko féetee suuf di Wakam Dakar Sacré-Cœur ba ca Stade de Mbour zone rouge bi kon
Cambérène ak Guédiawaye ñoom ñoo fay daal di féete ci Ligue 2 itamit ñu doon tijji 18e journée gi ni ki samedi gi ñoo jàpp ndam lu yaatu li ASC Saloum daal di ami fële ca Thiès FC ñetti bal ci dara SMA FC moom itamit daan ki nga xam ne ni moom moo di dig benn bal ci dara 0-0 ci diggante Teranga Club ak Ñambour. AS Bambey moom Port la daal di daan ñaari bal ci benn ñu wax itamit ndam li nga xam ne ni Oslo am na ko ci kaw Jàmbaar ñaari bal ci benn ci Oslo googi sax mënees nañ ci taxaw ndax gannaaw jongante gi le kii di Arbi Camara seen entraîneur yi kàddu la daal di yëkkati ci micro Moustapha Fall. yëg-yëgu kontaan rek ñaari match ak nii ñu ñuy gagné ñu dem ba affaire bi commencé nekk doute ci sunu bopp xale yi parce que ay xale la ñu yor affaire bi commencé on a passé une semaine très très difficile mais on a su yàlla def na dajale nañu xale yi waxtaanaat ak ñoom wax leen lan mooy objectifu équipe bi défaite dina ñëwaat mais défaite warul tax ñu bàyyi sunu objectif tey nag match bi li ma gën a neex ci match bi mooy ni ñu ko préparé ne bu ñu ko defee dinañu gagné loolu la xale yi def tey on a une semaine de préparation bi def nañ ko terrain ak beaucoup d'intensité boobu la xale yi indi tey boo xoolee match bi commencement ba fin c'est l'un des meilleurs matchs de ce championnat tey ay académiciens yi joué amul raytan amul dara doo ku nekk yaa ngi bëgg a dugal sa morom bi match bi tijjeeku tey loolu la ñu am tey loolu tax tey damaa kontaan ci xale yi tey je suis très fier de mes joueurs. Arbi Camara bu Oslo ak googi ndam ci seen boor waa Jàmbaar ñoom ñi am défaite ki nga xam ne moom moo di Assane Faye moo di seenuk entraîneur donte am na ci ak déception ku yaatu ñu teewlu ko itam ak Moustapha Fall. amoon nañ ay bal pour mën a dugal première mi-temps comme deuxième mi-temps defuñu ko après aussi dugal nañ benn but première mi-temps arbitre ne hors-jeu bi amul am naa dina xoolaat vidéo yi après sur des fautes aussi d'arbitrage en deuxième période on a pris un deuxième but boo xam ne warul am et après on perd souvent c'est comme ça souvent il y a des erreurs d'arbitrage qui jouent pas à notre faveur on va accepter et puis continuer à travailler lan moo doxul mooy match yëpp dañuy jekku adversaire yi am possibilité dugal benn ñaar ñett mais en général dañuy dugal benn raté occasion et aujourd'hui dañuy yéex a dugal et l'adversaire dugal ñu ñaari bal arrêté loolu day am période on va accepter de liggéey pour avancer. lii daal di des ci programme bi kon dimanche gi la ñu koy daal di wëyal ak yi ñetti jongante bokk na ci AS Kaffrine mi nar a dalal Guelwaar Fatick NGB moom dana fekki Thiès FC ak it AS Douane Jamono Fatick yooyu jongante yëpp 16h30 kon lay daal di tàmbali waaye laata yooyu ñetti jongante ki nga xam ne moom moo di SMA FC moom ma nga féete kaw am ñaar fukki poñ ak juróom-ñeent ñi ko talone ci ginnaaw ñëpp nag maanaam ñu topp ci ginnaaw ñëpp ñoo daal di tolloo poñ muy ñaar fukki poñ ak juróom-ñett di Jàmbaar ASC Saloum ak AS Douane ñi nga xam ne mu ñoom di waa DUC am ñaar fukki poñ ak juróom benn ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Oslo ñoo kat juróom benneelu place ba am ñaar fukki poñ ak juróom maanaam ñoom ñi la yëpp daanaka benn wala ñaari poñ moo dox seen diggante ngeen jàpp ni kon lu daal di serré lay daal di doon ñu wax ci zone rouge bi nga xamee ni Port moom mooy premier non relégable maanaam mu ngi ci 14e place bi le am fukki poñ ak juróom ñaar ci zone rouge googi Thiès FC moo fa féete ak Amitié FC nga xam ne Thiès FC ma ngay am 17 points Amitié am 12 points ñu daal di woy ca bitim réew ak yenn ci ay résultats yi nga xamee ni jàpp nañu ko foofu ca Europe bokk na ci ca Espagne ki nga xamee ni moom moo di FC Barcelone moom ma nga jiitalagum ki nga xamee ni moom moo di Athletic Bilbao benn bal ci dara Atlético Madrid moom mujj naa am ndam ci kaw Real Sociedad ci match bu serré ñetti bal ci ñaar wala Osasuna mi témbook Mallorca 2-2 ca France itamit Toulouse jamono ji Marseille mu ngi ko jiitalagum benn bal ci dara Strasbourg ak Auxerre dañu mujj témboo 0-0 naka noonu Angers moom fekki Nantes daan ko benn bal ci dara ñu wax ca Allemagne yenn ca ay résultats bokk na ca Leipzig mi daan Augsbourg ñaari bal ci benn Dortmund fekki FC Cologne daan ko ñaari bal ci benn wala Bayer Leverkusen mi témboo ji ca Fribourg ku ci nekk am ñetti but jeexal ko ca Italie nga xamee ni foofu jamono ji la Juve ma ngay jiital Pisa ñetti bal ci dara Atalanta Bergame ak Udinese dañoo daal di témboo 2-2 wala Como nga xamee ni moom dafa fekki Cagliari daan ko ñaari bal ci benn Como bi nga xamee ni foofu la Assane Diao daal di féete waaye ci boobi jongante moom daalu cay bokk kon mbokk yi fi la ñu daal di yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram jaajëfal leen bu baax ci ànd bi